Seydina Jibril daal di ne cëpp wàcc suma nazala Jibril alayhi salaam ndekete waxtaan bi mi ngi correspondant ci asamaan juróom-ñaar ñoom ni ñuy dégloo ñoom it ñu ngi dégloo noonu. dëgg la. Seydina Jibril wàcc ne sallallahu alayhi wa sallam man tam bëggoon naa ñett ci àddina mu ne ko yaa Jibril yooyu ñeer ñett la mu ne ko tabligu risala jottali yónni seedi o yettaye elabara yo siklo machallah tabligu risala jottali yónni waadal amaana ak matal kóllëre wa xubul masaakin ak bëggu miskin machallah Abadarin pare la doron Seydina Jibril jigina duguma ke alakira fo sallallahu alaihi wasallam ako alakira ma ko ne fana be saba fe duniya ko alakira ma ko saba jumay ako tablighu risala kila se wa adal amana ani laylu dafali laylu dafa akagele o de ka gelen ko bay adeka gele ko be murke Allahu akbar wa hubul masakin ani ke miskinun kana mu daal yéeg dem ci asama Seydina Jibril bi mu waxee la daal yéeg bi mu yéegee dem yàlla yónni ko nag moom ci kom ndekete yàlla tam ngi du waxtaan bi dugg na ko mu yónni ko mu ñëw mu wàccat ñëw maratan uxra meneen yoon mu ñëw qaala allahu azza wa jalla yaqra'ukum salaam mu ne yàlla mi tedd yàlla mu màgg ne nee na ma jotali leen yoo ak nuyoo wa yaqulu mu ne innahu moom yàlla daal da doon naan min dunya wala dunya ya sama àddina mais déedéet min dunyaakum salaasa mu ne ñett la soxla ci suñu àddina bi moom yàlla bokk ci moom soxlaw fi dara lisaanan zaakiran làmmeñ bu saxoo tudd yàlla wa qalban xaashi'an ak xol bu ragal yàlla wa jasadan alal balaa'i saabiran ak yaram woo xam ne ni dafay dékku bala ay métti métti dafay muñ waxu yàlla la ñetti yàlla moo yónni Jibril mu ñëw waxal ko lisaanan zaakiran làmmeñ wu laago ci turu yàlla wa qalban xaasi'an xol bu ragal yàlla wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan masha Allah boo ragalee yàlla loo dugg yàlla génne la lay dëkk la kunta lay ci ko loo dëkkër lool mu won la ci maxraj foo war a génne boo gisee nitu yàlla yi lu ñëw ñu man koo àtte ragal yàlla la mais du njàng dëgg la am na àtte yoo xam ne ni kenn du ko jàng ci téere mais ci taqwa ci la leen yàlla di solee ilham kooku day wàcc ci sa yuur rek dëgg la kunta nga dëkkër loog la nga war a wax dafa am benn waay dafa am ñetti doom yu góor ñëpp ñu ngi tudd Zeyd bi muy waaj a génn àddina mu bind mu ne Zeyd yaris Zeyd yaris Zeyd la yaris mu ne Zeyd dana doon Zeyd du doon te ñoom ñëpp Zeyd lañ tudd mu ne kii dana doon Zeyd dana mais Zeyd du doon newul Zeyd bu mag
newul bu ndaw newul ku ñuul newul ku gudd moom daal lii la wax bi mu génne àddina juyoo ñëw ñu dem ci qaadi bu ñuy wax Zahran ñoo wax ko mu ne leen ndax da ko bind ñu génne këyit bi jox ko qaadi Zahran jàng Zeydi yaris Zeydu yaris Zeydu la yaris mu ne leen di lu compliqué mu toog tuuti mu ne mbokk néegam mu ne yóbbu leen ci néeg bi fële ñu dem toog ñu yóbbu leen ñu dem toog mu ne nañ woo leen benn Zeydi mu ñëw ñoo woo benn Zeydi mu ñëw mu ne Zeydi yéen seen bàyyi lii mu bind bàyyi fii ma ne su ko atte liñ ko mën a attee fokk ñu dem sulli ko mu ñëw indi ko bon ko sullee mu ñëw am na mandarga yoo xam ne bu ma ko xoolee dinaa ko mën a atte kooku ni bu dee man doono mooy tax sama baay ñu sulli ko suutural ko ba pare man jéggale na allahu akbar mu ne yow demal ci yóbbu leen ko ci néeg bii kële ñële ñu ngi fële bu mu dem ci ñoom na dem fële mu ne leen dem leen indi beneen Zeydi ñu dem indi keneen Zeydi mu ne Zeydi seen atte baay bii ma ne su ko atte parce que maanaam lii du lu nit jàng ci téere wala kii léegi nag il faut ñu sulli ko mu ñëw buñ ko demee sulli indi man danaa mën a jàngat ci moom ba xam ku mu wax kooku ne bu dee loolu la man jéggale na moom tam mu wax loolu suñu bàyyi génn àddina ñu suturaal ko miraas tax ñu dem di ko sulli man doy na mu ne kooku yóbbu leen ko ci beneen néeg fële mu ne demee indi axiru Zeydi beneen Zeydi bi des ñu dem indi ko mu ne Zeydi yéen seen bàyyi lii ñu nekkul atte wax dëgg yàlla jàng naa am naa xam-xam ragal naa yàlla sama atte wax dëgg waaye kii il faut ñu sulli ko mu ñëw am na mandarga yoo xam ne bu ma ko xoolee danaa ko mën a atte mu ne nañ ko dem sulli bu dee kay mënoo ko atte te sulli ñëw dañ koy sulli mu ne ko yow la sa bàyyi waxoon ne doo doon dëgg la dëgg la anta Zeydu lazi la yaris jibi ngay dégg Zeydi taxaw mu ne ko yow la mu ne léegi dem leen woo magi dëkk ba ñu ñëw seen kilifa ñu ñëw ñu dem woo imam ya borom dëkk yi kii ñu ñëw ñu laaj ko mu laaj leen mu ne leen kii Zeydi mi lan moo doon liggéeyam ñu ne kii de liñ ko xamal toroxal bàyyam mi ngi nii taxaw yàq alalam fu mu ko jàpp alalam yàq mu ne dégg nga ko mu taxaw ne yéen nit boo jiitee ay nit ragaloo yàlla du dem nit ki lu mu la indi rek war nga xam lan la loolu mooy dëgg nii la leen àttee karamo Kunta xam nga ko fonkul woon bàyyi ba muy dund du dee mu fonk déedéet loolu mantal ne foofu la ko jàppe ñële ñëpp ñu ne bu dee àttee bu dee ñoom kay sulli seen bàyyi ñoom doy na ñoom ne bàyyi nañu danañu bàyyi ñoom soxlaatu yow nga ñëw ñu wax nga ne waaw waaw bu dee loolu kay dañ koy sulli seydaga ceeji accega jugu ina banay abani yàlla yàlla defal ñu jàmm min ya atte yu mel nii Cheikh Siril Maxtar radiyallahu anhu
indil nañ ko lu mel nii dañoo ñëw seede yàlla sàmm yi dañoo ñëw ni ko ñun de dañoo seetlu bisu àjjuma suñu doomu nag yi xar yi dañ seen mbir yi day daw juma do te xamuñu lu ko waral mu ne leen bu alxames ñëwatee na ngeen yeew doomu barmol na ngeen yeew barmol yi ba àjjuma bi jeex ba samedi bi dugg ngeen dog leen a yeewi Seydi Alame ñu def ko ñaari yoon ñu ñëw mu laaj leen ñu ne leen seen biir dawatul mu ne leen yowmal qiyaam bisu àjjuma lay taxaw bu guddi àjjuma ñëwee jur gi dañuy tiitaange boo xam ne ni seen meew day tàng bu ko doom yi nampee seen biir daw Allahu kooku boobu ate ku ko jàng ci alquran wa sara ay maamu ba min barsan ah kunta inna lillahi wa inna ilayhi ragal yàlla nag moo tax yàlla may leen lool radiyallahu anhu moo tax benn buuru Agra ñëw na seet si ko fekk ko mi ngi ci benn xaymaam bu ñàkk kii bu ñàkk sol amirul Agra ñëw ak tiranga bu bari ñëw jal ni ko yàgg naa laa dégg dime bi toon lool pour ñëw ziyaare si tey la ko yàlla dugal lii dama ko ñëw ziyaare la ko Cheikh Sidil Maxtaar radiyallahu anhu mu ne ko képp ku jël cër ci cëru àddina ku ñu jox cër ci cëru àddina danañ jël cër ci sa diine waaw jégal naa la ak sa kii àddina est-ce que daal doyloo naa yàlla ala tafiyata bi feli amir bi ni ko buur bi ni ko sëriñ bi dig naa ci magu yàlla ne ñëw ma pour yàqal la si sa diine dara te yow kàddu gi nga wax nii yow kenn mën da yàq sa diine sa téeméeri morom lii buñ ko joxee du kàddu gi day yàkkamti nu taalibe yi lay woo ñu jël ko mais du naan ay diine kat yi dëgg la kon yow koy kenn mën la yàq sa diine bis ni ki tey nag man jébul na ci yow ko si ay idée rakal nek ñu talenti du ma doxalal ci dara te laajuma la ci lu yàlla wax masha Allah tubaskal ci gànnaar wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja Seydi mahrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib masha Allah sa wërsëg day jógee foo foogu rek sa wërsëg jógee foofu bilaay dëgg la kunta yàlla ñu yàlla may ragal amin amin maa ngi leen di delloo ziar di leen di sant Cheikh Issa jàngeen jëf Seydina Jibril ni mu wàccee woon ci keroog bi ñuy def jitaay bii ñu nettali ko fi yàlla na fi wàccit noonu ak yërmande yàlla ak wërsëg bu bari aya fa amin ndax boroom xam-xam dañuy wax ne tanzilu rahma inda zikri salihin yërmande yàlla day wàcc jamono booy tudd ñu baax defe naa ñu baax ku koy wut ci saaba yàlla dalee fa la yem ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril ak yàlla ji boobam bi wàcc bi yónnee woon leetar ñu ngi jël suñu kàddu dugal ko ci leetaru yàlla boobu delloo ko ci moom di ko ñaan yal na yàlla wéral nañ suñu gëm amin may ñu nag lu ñu tënkee suñu ngor ak suñu lislaam ba dara du ko mën a yàq wala def naan gore góor ci dara yàlla nga ñu may lu ñu góor amin kunta yàlla nga may lu ñu góor ba mën a gore ci suñu lislaam amin